asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne yéenay siifar site bu mag bi di mbokk yi ci taw bu metti gannaaw bi nga xamante ne am na ci dëkk bu sell bi di Touba ba am yàqu-yàqu yu bari yoo xamante ne nemmeeku nañu ko ci dëkk bu sell bi di Touba waaye it kilifa gi di Serigne Mountakha amal ci ay taxawaay yu yaatu jëm ci li nga xamante ne moo di inondation bi mbokk yi gannaaw loolu dañoo nemmeeku ci benn quartier maanaam quartier bi mi ngi tudd Sol Bopp ci ñaari pono mbokk yi ñu nemmeeku fi ay yàqu-yàqu yoo xamante ne mi ngi ci gox bile waaye nemmeeku fi ay jéye yoo xamante ne am na fi gannaaw inondation bi ndaxte ñi nga xamante ne ñoo féete ci gox bile gannaaw bi taw bi jàllee ay def ko te ñaawteef dañu fee ñëw jëlal leen lu ci demee ne seen écran plat yéen seen i matériel ci seen kër yi nga xamante ne ñoom la ndox mi nangu mbokk yi nett li mi ngi dàqee ci gémmiñu borom da ngeen may topp Seydina ñu dem ci ñi nga xamante ne ñoom la tiis bi dal ñu dékk leen suñu micro waxtaan ak ñoom topp ma ñu dem. soxna si tur bi ak sant bi. soxna Nene Ba laa tudd dëkk fii Touba Sol Bopp. gannaaw bi ñu nemmeekoo taw bu metti bi nga xamante ne taw na ko ci dëkk bi di Touba surtout quartier bi ndax mën nga ñoo dikkaatal ci jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku ngeen ko ba tax ngeen yëkkati seen téléphone woo ñu ci suñu ay service commercial. waaw loolu mën nañ ko parce que dañu nekk ci dëkk bi nekk fi nag ñu nit dëkk fi amuñu lu dul fii yaakaaruñu lu dul Serigne Touba ñuy falaxi nag ba ñëw gis seen bi gis li ngeen di def ci dëkk bi ñuy woote wallu bëgg ku ñu wallu kër gi moom gis nga ko ni mu demee depuis mu taw ba léegi dugguñu lekkuñu naanuñ suñu xale yi ñëpp nga hôpital mënuñoo dugg dara génnu fi fii ak basang sax génnu fi dara génn fi lépp mu ngi si biir taw bi bu toon dëkkandoo sax dana demee noo xamante ne ndax fekkoon na am na ay mag kilifa yu nekk ci biir mënaluñ seen bopp dara dëkkandoo yi ñoo ñëw génne leen boobu ak léegi nag fu ñu xamoon ne war nañ fa fëgg suñu bopp fëgg nañ fa suñu bopp ba ci doyatut guddi yi duñu nelaw parce que bu guddee xale yu góor yi dañuy dugg ay xale yu góor sambabo yoo xam ne xamuñu fu ñu jóge gis nga kër gale ne écran plat yi dem na seeni bagage dem na toj nañ coiffeuse yi ba mu mokk yaakaar ne xaalis da cee nekk sama kër gi nii noonu geneen kër noonu maire bee ngeen di gis këram noonu la mel dafa toj ba mokk rumb léegi nag ñun bëgg nañu wallu wépp waaye ndox mi la ñu bëgg ku ñu dimbale ngir yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak jaboot ñu dimbale ñu génn ci lii ndaxte lekkatuñu naanatuñu tëddatuñu nelawatuñu lii lañ am amuñu fenn fu ñu jëm booba léegi dañ ne copp rek dëkkandoo yi ñoo ñu jàppale waaye surtout noonu dana gën a ñaaw ndax amuñu feneen nag fu dul fii gisuñu kenn nit nag ñu ngi tàllal suñu loxo yàlla nag tàllal ko julliti yàlla yi tàllal ko waa kër Serigne Touba yi bëgg ku ñu dimbale ci suñu jaaxle gi ñu nekk waaw. ñu gis ne Serigne bi di Serigne Mountakha am na ay ndimbal yoo xamante ne taalib yi ñu ngi koy dimbale ñi nga xamante ne ñoo di ñi am jafe-jafe ci li nga xamante ne moo di ndox mi ndax ndimbal yooyu egsi na fi. ñun de weddi wuñ ko waaye gisaguñu sax ku fi ñëw nañu mas ba ñuy gis ci ku ñu dimbale ci dara gisaguñ ko boobu ba léegi fu ñu dugg rek dugg nañ fi ñu nag suñu dëkkandoog suñu góor ñi fu ne dem nañ fa waaye gisuñu kenn gisuñu wallu fu ne dem nañ préfecture dem Touba ca kanam fu ñu xamoon dem nañ fa góor ñi ngay gis fu ne dem nañ fa waaye gisuñu kenn weddi wuñu nag ndimbal ñëw na waaye ñun gisuñu nit sax bay gis ndimbal te sonn nañ lool nag. am na lu ñu jot a am ci information ñu ne am na ñu fi ñëw pour xool si ko waaye bi ñu ñëwee dañoo delluwaat ak seen i oto. boroomi pompe ñoo fi njëkk a ñëw ba ñëwee xool dañoo wàññeeku yeneen oto yu war a mën a pompe oto pompe yu ngande juróomi di tolloog juróomi oto ñëw na fi dañoo xool wàññeeku. lan moo ko waral. xamuñu suñu waxee ñu ne mënuñu koo manqué ndox mi dafa bari te ñun nag fii la ñu am amuñu fenn fu ñu jëm fii la ñu am. segam ñoom ñoo ci mënu dara sax ka ñun ñi nga xam ne ay jigéen kes lañ kër gii ngay gis li muy rëy man dong maa fi dëkk maag sama borom kër fi ay sama xale ñoo fi dëkkoon sama borom kër yàlla def mu nelaw mu wàcc ma ak njaboot gu sew sa suma fenn mënuma lenn sama dëkkandoo yi toog lu ne dugg nañ ko ngir man léegi nag damaa bëgg ku ñu dimbale ci ngir yàlla ak yonent bi di génneel ñu fi ndox mii ba ñu mën a cappaat suñu kër yi mën a togg lu ñu lekk wala mën a tëdd wala suñu njaboot yàlla xam ne dem ba léegi suñu gone yaa ngi ci hôpital yi ndax ndox meeg salte bi kenn mënu fee dugg nañ ñu dimbale ngir yàlla ak Serigne Touba sonn nañ lool ku ñu dimbale ñu jël. gannaaw bi taw bi melee nii nangu seen i dëkkuwaay après dëkkuwaay yeneen dëkkuwaay yi nga xamante ne dëkk ngeen fa da ngeen ko luye wala da ngeen ko aal wala nekkin bi. waaw wax dëgg nag neex yàlla man luye wuñu suñu dëkkandoo yi keroog bi nga xamante ni affaire yi ñëw na ñoo jël suñuy bagage dugal ko dëkkoo ñu nag tamit dara metti wuñu suñu dëkkandoo yépp ñu ngi ci jàpp ci ñun waaye nag nit nag loo am jàmm boo sañoon fa nga dëkk ngay amee sa jàmm
waaw kër gii ñu dëkkal ni ñooñu héberger jox ñu saal fii la ñuy tëdd ñun ñëpp ay basang lañ ciy lal suñuy basang sax génnut fii bala ñoo tëdd suñuy mël fa la ñuy lal wala suñuy darab ndax suñu bagage yëpp mu ngi ci ndox mi ay dëkkandoo dong moo ñu tey waaye bu toon loolu ba tey gën naa ñaaw. ndimbal yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci Touba ci kanam ndax jot ngeen ci wala ngeen digganteeg kenn ci ñoom. yow déggoo li ma la wax dem nañ Touba ca kanam la ëpp fukki yoon dem nañ préfecture fu ne dem nañ fa gisuñu kenn ñi fi njëkk a ñëw dañoo ñëw xool ne mënuñu ci dara ñu wàññeeku boobaag léegi gisuñu kenn góor ñii ngay gis ni fu ne dem nañ fa Touba ca kanam dem nañ fa la ëpp fukki yoon dem nañ préfecture fu ne dem nañ fa gisuñu dara waaw. ñu delluwaat ci ginnaaw rek ci def katu ñaawteef yooyu nga xamante ne ñoo nañ fi jël seeni alal ni ma ko mën a waxee loolu ndax nemmeeku ban heure ngeen ko nemmeeku wala ban waxtu ngeen ko nemmeeku. waaw ñun nag bu ñu xëyee rek lañ ko nemmeeku bu ñu xëyee rek ndax ndox mi ñun mënuñu cee dugg waaye ay gaz ak ay écran plaque ay ventilo yu takk woon ci kaw fi ñu toll nii bu timis la ñuy xaar bu timis jotee rek te loolu mën naa indi jéye ndaxte mën nañoo jàmmaarloo mën nañoo ñëw suñuy gone gis leen ñu jàmmaarloo ak ñoom te suñu jàmmaarloo ak ñoom lu ne mën na cee jol kon nag ñu ngi ñaan wallu bala cee leneen xew ñu dimbale ñu ngir yàlla ñëw ngaccal ñu suñu ndox mii ñu dellu ci suñu kër yi loolu daal lañ bëgg waaw kay jërëjëf jërë ngeen jëf yéen tamit ak seen déplacement ak seen dérangement ak yéeg bi ngeen am dama leen a woo teg sama téléphone rek ngeen ñëw jaaxlee taxoon ma woo leen. jërë ci ngeen jëf mbokki internet yi ngeen dégg noonu ko soxna si waxee ay def ko ci ñaawteef ñooy ñëw ci seen ay dëkkuwaay bu guddi jotee maanaam gannaaw taw bi nga xamante ne amoon na fi te mu metti lool def ko ci ñaaw fi bu ñëwee ci guddi gi jël seen i ay bagages yoo xamante ne mi ngi ci seen i ay kër yoo xamante ne ndox mi ko nangu la war loolu nag ci seen kàddu wax nañ ne matériel yooyu li tax mënuñu koo génnee amuñu feneen foo xamante ne beneen dëkkuwaay boo xamante ne danañ ko mën a génnee bàyyi ko fa loolu nag nekk ay taxawaay yoo xamante ne ñu ngi koy sàkku ci kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk dëkk bi te it yor mboolem taxawaay yoo xamante ne di jëm na ci fànn woowu la waaye bërëb bii ñu taxaw nii bu ngeen ko gisee lii ci taw bi la daanu sunu maam ji moo fi dëkkee duñ def leen lu dul woo ko mu ñëw taxaw indil ñu ci ay leeral maam booy ñëwal ni indil ñu ci ay leeral ci gannaaw ci taw bu metti bi nga xamante ne amoon na fi jégal nii jégal ndànk rek waaw ñëw la ndànk rek kay baax na Seydina kay maam booy ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk yi. asalaamaaleykum nuyu naa leen sama sët yi samay doom samay sët yaakaar naa yàlla yaakaar leen seen teewaay ji tey gis ngeen sama kër gi ni mu mel ci biir taw gi léegi ni daanu ak bakar yëpp man daa indiwuma dara li ma sol sax sama dëkk na ñoo ma ko jox waaye gis ngeen bagay foon ci biir léegi daanu na bagay yaa ngi ci biir lii lépp ay kamba la kenn yi mu fa dugg lépp ànd na ndox mi. bi muy taw ba bâtiment bi di daanu naka la demee. dama nelaw ci néeg bële xam nga maa ngi yor cëlimaka. koo xamante ne ay bëtam neexul. waaw bët yi neexutut de mag la moom la tudd boppam dara ma ànd ak moom bi nga xam ne ndox mi bëri na ma génn duggaat ma tëddaat tuuti ma làmba fekk néeg bi fees na ma ne ay néeg bi de fees na ndox ma daal di génn ma ne gone génn leen bi ñu génnee pare doom ju ndaw ji mu ne do yaa ngi daal ma ne génn leen néegi bi ma génnee waaw xale bu ndaw bi taxawoon fii ma ne génn leen bi ma génnee rek ma dégg néeg bi ànd ak kii bi daanu beneen laf bi daanu man yàlla baax na gën naa kenn nekku fa sant na yàlla nag ndax bu fa kenn nekkul woon nekkoon dina gën a métti waaye kenn nekku ci biir wax dëgg yàlla waaye lii matériel beeg amatuma dara da wéeruma fenn nag yaakaar yàlla ak borom dëkk bi li ma andi si dëkkam gii. lan ak lan nga nemmee ko dama fi yàqu lan ak lan boo ñu doon dikkaatam. bi ñu doon dikkaat li fi yàq man génnuma dara du cin du yére du lal du armoire dara génnut maanaam ni ma toll laa toll wóor na sama dëkkandoo yi lii sax ñoo ma ko jox ma sol ko ni ma taxaw laa taxaw waaye ki ma àndal di mag mënut dara de cëli maka la kii sama doom la xam nga kii gone la mënugul dara moo tax maa ngi sakku ndimbal maa ngi leen sakkal ndimbal ndax kilifa yi jot nañ fee ñëw nemmeeku seedi ay jafe-jafe ngir mën leen a taxaw. ñoom de dem nañu waaye ñu la gisaguñ koo xam ne moom ñëw na fi wax dëgg ñoom nag tooguñu moo ne ñoom ñoo ñii nii tooguñu de waaye gisaguñ kenn moo tax nag ñuy
wootu wëllu ci sëñ bi ci sëriñ bi ak ñu baax yi nañu wëllu sunu laal gi sunu bagage gi ndax sàcc yaa ngi wër de xam nga ne lii de kana man ku ci mel ne man sàcc du fi am dara ku fi mel ne man sàcc du fi am dara da dara nekk ci kër gi lépp daanu miir ba burki dem lañ ko miire daan ndax lépp babax lépp daanu suuf. am ñu ne ci koñ bi dañu def ko te ñaawte fii dañuy bàyyi ba guddi jot rek ñu ñëw jël ci yenn ay bagages yoo xamante ne dese woon nañ ko seen i kër. loolu mu am na ñu fanaan a wër jëf ko loolu seen jikko boo tëdd dañu jóg nit ko jikko mën na ko tey jënd waaye ñoo ngi ñaar daa ngeen dimbali yàlla tax. jamono ji lan mooy seen nekkuwaay comme bu ngeen xëyee gannaaw lu mel nii bu dalee sa kaw pour nga mën a dundal sa njaboot ak yooyu dana jafe. loolu koy amut kana kay dëkkandoo yi moo ñu jàppale waaye yaa ngi doon xëyatoo taloo xëy saa boo xëyee yaa ngi taxaw di seet ndox mi ndox kay doon na xëy amuñu ceeb amuñu diw man sa ceeb yëpp daa ànd ak ndox mi dem dund yi daa ànd ak ndox mi dem dund kay yoruñu ko daa ànd ak njaboot yu sew moom laa kay jërë ngeen jëf waaw kay moom it dimbali ma ci sama kër gi ndax néew naa doole ci li ma laa yor xale bu ndaw laa yor ku ma dimbali si ma fu ma dëkk moom da laa ñaan ku ma dimbali yëkkatal ma sama néeg yi sama kër gi te yàlla tax moom laa leen di ñaan waaw. laaj bu ñu fàtte woon rek ñu gis fee benn kër koo xamante ne xam naa borom commencé woon na ko waaye daa mel ne ci lañ gis dëkkeegu ko ñu gis ne kër gi dafa commencé fet. kii dëkk na kii sama doom la xàmmewuma ko sama doom yi kii dëkk na kii daanaka li may defal yàlla mu seetal sama doom yi sax mënuñu ko defal kii dëkk na waaye lii nag kër bi muy daanu sax bi ma sama néeg bi daanu bëggu daanu fii laa jaar ma bëgg koy yee sama tànk dugg ci biir ndox ba ne woy moo demantuma koy yee yàlla atte mu yeewu jaar na le ñëw fekk ma ci kër gi mu ne yaay néeg bi daanu na waaye sama kër gi wóoluwuma ko kon yóbbu fa bàyyi géey ma ne ko kon de wóoru mu ne xoolal ma ne ko kër gi kay bari ndox mu ne terrasse bi wóolatuma ko dafa génn ma kon dina def li ma def de sama doom bu baax la sama dëkkandoo bu baax la mi mu sëñ ci fii ba tey jooyu ma dara comme sama dëkk yi rek comme sama dëkk yi taxaw fii jooyu ma dara ok. ndox mi leen di sonal mën nañoo jàpp ne ci biir dëkk bi lay jógee comme kër ñang lay jógee babbiku jaar ni am aw yoonam jàll. waaw aw yoonam jàll ndax lii mosuñu ko am. ngiraane lay jóge waaye lii mosuñu ko am de ndox mi sa buntu kër gi dong la doon yem bu fa yemee rek bu siwatee mu ngiis waaye ndox mi moom bu leet mosuñu ko am waaw kay jërëjëf. kon Seydina yéen a ko dégg noonu mbokki internet yi di ay jafe-jafe yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi ñu ngi koy jànkonteel kon ni ñu ko waxee léegi rek ndox mi ngiraaneen lay jógee jaar bëtt suuf si jaar bëtt ci yenn ay kërit ñëw fii waaye bëtt ci kër yi nga xamante ne gis ngeen dëkkuwaay ni mu ko def daaneel yenn ci ay miir yàq fi ci yenn seen ay moomeel kon yéen ñi nga xamante ni yéen kilifa yi dëkk bi wala ñi nga xamante ne sunu borom sédd na leen ngalawaay nañ gën a bàyyiwaat xel ndaxte ki nga xamante ne mi ngi ci këram am xel mu dal na jàpp ne am na koo xamante ne mi ngi ci wetam xelam dalul kon ki nga xamante ne xelam dalul ki nga xamante ne xelam dal na ni di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ñun ñëpp ay mbokki jullit lañu wala bokk li ëpp ci askan wi ay mbokki jullit lañu nañuy bàyyante xel bu baax a baax xam ne it jullitee mbokkam Seydina pare gu ma am na daar ju nekk ci wet gi seetuñu ci li nga xamante ne wala bokk nañ ci li nga xamante ne moo di jafe-jafe yooyu nga xamante ne sunu borom wàcc teg na leen ko kon ni ma ko waxee léegi rek ñi nga xamante ne seen loxo jot na seen gannaaw nañ bàyyi xel ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw topp ma ñu dem. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu maa ngi tudd Mourtala Nguer dëkk fii ci Touba Sol bokk ci Daaru Marnaan waaye bokk it ci Jannatul Firdawsi nekk ci diggante bi daal ci boo jegee ñaari pënu jëm syndicat boo ñëwee ba fi ngay jàddee jëm syndicat rek boo jàddee jëm sa ndijoor daara ji ngay njëkk a jot mooy daara yu Mourtala waaw foofu ngeen ñëw tey. lii sa ginnaaw wala boog li ci sunuy wet mu mel ne daara la naka yan leeral nga ñu mën a indilaatal ci jafe-jafe yi nga xamante ne dund ngeen ko ci li nga xamante ne moo di taw bu metti bi fi amoon. waaye ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci alayhi salaatu wasalaam noo ngi nangu ab dogal ndax lii
borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko sañ yor ay donga lu mat juróom-ñaar fukk jigéen ñi it nga yor ci lu takku benn bis nga xëy suba teel ñu ne la doo fanaan sa kër wala sax doo fa yendu keneen ko defoon ku borom bi daana ko jiimali jënti waaye nag lu mu def neex nanu ndax ay jullit lañu te it ab jullit day gëm dëgg-dëgg ab dogal kon ñi ci sant yàlla di wax ni suba bu defaatoon lu ëpp liit ñu nanguwaat ko nangu gu ànd ak xol bu sedd nag te laab fii ngi nii ci seen ginnaaw ci ginnaaw nii mooy kër jigéen ñi fi la jigéen ñi nekk. daara ji dañ ko séparé maam kër góor ñi keesu góor ñi keesu jigéen. waa daara ji nag ñetti daara la ci biir daara ji ndax dafa am béréb boo xam ni jigéen ñi fi la ñu féete am béréb boo xam ni ñiy jàng di ñibbi fi la ñu féete waaye am béréb boo xam ni fi la ñu féete ñi nga xam ne fi la ñu féete di jànge ñu bàyyi xel ne daara ji nii mu mel koo gis day yaakaar ni internat la fu ñuy jàngalee di fayeeku waaye nag dongo yi fi nekk li ñuy yalwaan la ñuy dunde ñun ñii yor leen li dongo yi yalwaan ci la ñuy dund ndax li ñuy ceeb bi ñu yalwaan moom la ñuy jox jigéen ñi ñu togg ko ñu di ko jëfandikoo amul benn dongo bu féete bu fay dara ñi nga xam ni ñooy joxe ñaar téeméer mooy dongo yi nga xam ni dañuy jàng di wàcc loolu yi ñu bàyyi ko xel ndax daara ji nii ñu ko def nii ñu bari sax dañuy wax daaray Touba ci kanam ma profité wax leen ne leen Touba ci kanam ñun dañ koo sopp ngir doxin wu rafet wi waaye mosu fee ñëw sax mosu fee teg tànkam benn élément bu bokk ci Touba ci kanam rek ñun mosuñu koo gis fii ci daara ji lii ci suñu kàttan ci suñuy moyens yi bopp ak kàttanu suñu borom subhanahu wa taala ci la ñu góorgóorloo ba defal lii ak jenn ci ay nit yoo xam ni ay nit yu baax lañ sopp daara te du suñu wëllëre di ci dugal seeni loxo waxtu wu nekk kon loolu ab leeral la boo xam ne bëggoon naa profité waxaale leen ko. mën nga ñoo indil jafe-jafe yi nga xamante ne wala boog duñ ñaay jafe-jafe sax ndax lu bàyyi ko ci sunu borom la te lu bàyyi ko ci sunu borom mënuñu koo jàppee jafe-jafe waaye yenn rek ci la awtiis soo xamante ne borom bi teg na leen ko ndax mën nga ñoo dikkaatal jamono période bi nga xamante ne taw na wala mi ngi taw naka ngeen ko dundee woon. waaw man nag damaa am ñaari fan nelawuma ndax guddi gàmmu nelawuma ko damaa am gàmm guñ doon organiser fii ci jàkka ji mbir ma nekkoon ci sama loxo bis ba ca topp ma doon saytu gone yi muy bisub jàng yàlla dogal ñu doon saytu gone yeeg yu ni mel te ak coowul gone yi mënuñoo fexe ba nelaw yàlla dogal ca guddi gi taw bi amee nag ñu tëdd nelaw keroog sax julli wuñ fajar ndax bi ñuy gone yi yee man jóg naa ci guddi gi ba xool gis ni gone yëpp tëdd nañ nekkuñ ci taw bi ma tëddaat ndekte nelaw naa biddanti yàlla àtte gone yi ñoom ñoo ma yee bi ñu ma yee bi ma jógee fekk biir daara ji fees dell ak ndox ma tudd yàlla ñoom ñoo rocci prise yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kii bi ma ne leen daw leen coupé courant bi ñu daal di koy coupé bi ñu ko coupé it ma daal di génn bi ma génnee ñëw ci kër jigéen ñi gis ni moom moo tax ne amul ndox ma ne ndongo yëpp nañ dugg ci biir kër jigéen ñi ndongo yëpp daal daw dugg ci biir kër jigéen ñi may def ay pexe ngir nan lañ mën a fexe ba génne dund bi fi nekkoon yàlla dogal ndox mi ëpp ñu doole bi ñuy rawale gone yi nga xam ne ndox mi doon na ñëw bay agsi ci dënn bi ñuy rawale gone yi yàlla àtte bi ñu leen rawalee ba yóbbu leen ca sànc yi ca kaw xam naa dafa xaw a sori waaye kon dinaa leen fa yóbbu ba ngeen gis foofa defaroon nañ fa ba fa la gone yee jànge bi ñu leen yóbboo ba noppi wëlbatikuwaat ñëw am na sama mag ju fi desoon bi ñu ñëwee dañoo fekk ndox mi di ko waaj a wan ma nga xam ne ay kilifa la ñu àndal ay mag yu am kàttan ñoo ko jël fexe ba génne ko ñu door a dem bàyyi fi bunt yeeg daara ji noonu dem ci biir loolu it ci laa profité jël sama waa kër ñi nga xam ni samay njabooti bopp lañ tasaare leen kenn ku ci nekk yaag sa njaboot ma yóbbu la seen kër ndax ñoom ci dëkk bi la seeni waajur dëkk ma yóbbu leen seen kër man ak dongo yi ak sama waajuru jigéen ma ànd ak ñu ànd dem fële fa ma toxal daara ja loolu daal laa xam ci loo xam ni dal nañu fi ci biir taw bi du aw tiis nag dogalub yàlla la di mbégte ci ñun ndax ndox mi moo gën sawara yàlla dogal na bi ñu génnaatee ba ñëw bëgg a génne bagage yi amuñu fuñ jaar ba dugg ndax ndox mu lay toll ci dënn bu dee am njoll mu lay toll ci biir ñu bàyyi fi bagage yi maanaam mën nañoo wax ni génnewuñu dara sëñ daara yi ñetti sëñ daara lañu kenn ki rek moo nekk ca daara ja di jàngal gone yi nga xam ne ñoo fa féete sama doom ji nga xam ni moo yor dongo yu jigéen yi di leen jàngal moom bu xëyee fii la ñuy doxee ba sancee ci bopp tali ba ngir njàng mi bañ a tardé loolu it xam nga ni metti na waaye nag
alxuraan jaral nañu te it ba ilaa yawmil ahad du ñu deñ di jànkonte ak ay jànkonte yoo xam ni ngir jëmmi alxuraan rek la. benn naqar mbégte rek lañ ci am ñu waxaat ko. ci buntu daara ji ñu nemmee ko ne ndox mu bari dafay nekk te it bi ñu ñëwee wax nañ ne sereet yi nga xamante ne ñooy jaar ci ndox mi di jàll képp koo xamante ne bëgg nga traversé ndox mi da ngay fay 100 francs ci diggante bu gàtt boo xamante ne daanaka bu ñu ko doon mettre bariwul. waaw loolu de wér na mboolem sareet yi nga xam ni ñoo fi taxaw di yëpp boo duggee ci bopp bee ñu wàcc ci bopp bi da ngay fay ñaar fukk bitig bee boo fa bëggoon a dem boo fayut ñaar fukk da ngay xuus ñi bëgg a xëy liggéey te yàlla dogal ñu sol ay dàll yoo xam ni xuus ci ndox mi da koy yàq wala day tooy ak ay yére yoo xam ne dafa ko dañuy mun am ñu pexe dañuy yéeg rek bu ñu demee fay ñaar fukk demaat nga xam ni kon ayuwaay wu ne jàmmiwaay la. waaw ñi nga xam ne ñoo yor ay sareet ñu ngi fi gis seen bopp bu baax ñu yéene leen ko nag di leen ñaanal yàlla ndax it loolu ñuy def dara newu ci. gis ne bi ñu ñëw fii ñu nit am nañ ay jafe-jafe ci yoon wi nga xamante ne moo jógee ñaari pono jëm si fii ndax ñi nga xamante ne ñoo yor waruwaay yi duñ leen taxi comme ci yoon wu naqari wi ñu yokk paas yi wala. waaw man de yàlla dogal na yor naa sax waruwaay. waaye ñi nga xam ne yoruñu waruwaay am na ci ñu ma wax ni diggante fii ak ñaari pënu téeméer nga doon fay loolu wax nañu ko bu fekkee wér na ñi nga xam ne ñoo ko dund mën nañ ko wéral waaye loolu wax nañu ma ko diggante bi ci taw bi ñetti fan yu njëkk yooyu boo amul téeméer ñaari Baay Faal gii boo fi jógee dem ñaari pënu boo fayul téeméer duñ la yóbbu loolu moom dund nañ ko fi te it ba léegi ñu ngi wéy di dund ay jafe-jafe ndax léegi nii bi ma jógee Poulailler di ñëw dugg naa ci benn rim boo xam ne la muy fayoo ko ñeent fukk la doon wax diggante boo xam ni xam naa ay téeméeri mètre bu ko ëppee it la mu ko ëppee bariwut ci ñeent fukki dërëm loolu moom léegi dund naa ko léegi bi muy ñëw waaw kon daal jafe-jafe yi moom bëri na lool foo ko takk weesu na ko yërmande ji it wax dëgg manqué na lool ñi nga xam ne ñoo ñu waroon a taxaw jàppale ñu it danoo gis ni ñun. xawma dañoo amuli njiit xawma suñuy njiit dañoo ginnaawal waaye néew nañu doole lool. gis ne am na kuréel goo xamante ne takk nañu ngir taxaw ñi nga xamante ne ñoom lan ndox mi nangu seen kër wala ñu ngi ci ay jafe-jafe ci ndigalu Sëñ Muntaxa egsi nañ fi wala. waaw man ci sama jëmi bopp bi ma jokkoog sama kilifa wax ko ni yëf yi demee daf maa wax ni ma ndax dem nga kër Sëñ Tuubaa ga ma ne ko bu dee ndigal la ñu dem mu ni ma demal. ginnaaw ñëpp a ngi koy def demal ba ma demee ba àgg it dañoo wax ni fii de bindeetuñu fi dañ fay jël 200 personnes rek ngir mën a sukkandiku ci loolu mën a dem ci gox yi nemmi ko waaye ku bëgg a ñu bind la da ngay dem ca gox ba nga dëkk bu ko defee waa gox boobee bind la man nag ginnaaw daaree alxuraan laa yor te ma am ay kilifa yu bokk ci rabita bi te ma am fa ab xame bu baax a baax ma woote directement ca direction ba ma wootee wax leen won leen ay vidéo wax leen it jox leen sama adresse booba it ginnaaw bi wax nañ ma ni ma jël nañu ko te dinañu fexe ba kilifa yi jot ci loolu rek laa ci am ci information. sa mbokki sëriñ daara yi dernière question rek sa mbokki sëriñ daara yi seen taxawaay tamit ndax yaa ngi jokkoo ak ñoom. waaw sama mbokki sëñ daara yi de damaa yaakaar ne kenn ku ne da ngaa tal sa bopp rek waaw benn sëñ daara laa gis boo xam ni ñëw na ba ci sama daara jële ma sanc nemmiku ma muy sëñ Modou Mbaw moo ngi dëkk fii ci sama ginnaaw am na ñeneen ñoo xam ni maa ak ñoom ñoo dëkk ñuy jàngale alxuraan waaye wax dëgg yàlla gisuma ñu ñëw fi te xam nañ ne damaa loro ci mbënd mi loolu it ñoo ngi ci sant yàlla bu baax di wax ni xel moo matul rek mboolem ku ñu gis mu ñëw fi massawuñu dañu lay sant gërëm la waaye ku fi ñëwul it dañ lay ñaanal yàlla te xam ni xel moo matul wala yitte yi moo bëri rek waaye ŋàññu ñu kenn wax dëgg yàlla ŋàññu ñu kenn am maa jëmmi nag ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi teg mbir mi ci seen loxo xañ na dañoo agseegul waaye ñoom am nañu yëg-yëg am nañu yéene te it ay nit yi diine lañ yoo xam ne jàppale daara rek leen ñor ñooñu xañ na bu ñu fi agsee jombul dina am leneen lu soppi ko incha allah. jërëjëf wala jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci sunu site yi Seydina jëlal ma diggante bi la ñu wax ne moom la ñuy xam naa du xuus gi du yomb
waaw waaye Seydina gis nga ndox mi fii lay bàyyeekoo jógee fee Ngiraan Kër Ñang n'est-ce pas Ngiraan Kër Ñang ba marché Ocass jëm si nii ball jëm si nii gis ngeen seret baag diggante bii lañ wax ne moom la ñuy jéggale waa koñ bi ngir ñu mën a dem ci boutique ba jënd seen i ay lu nu bëgg rek ngir mën a dundal seen njaboot wala seen lu nu soxla rek gis ngeen seret baa ngi noonu gis ngeen fii ni mu xóotee fii la ñuy jéggalee nit ñi mais ku jéggi fii da ngay joxe 100 francs fay ci seret yi ñu mën laa jéggil ñi nga xamante ni dañuy jóge seen kërit ci ginnaaw ndox mi di traverser ndox mi dem di xëy wala di amal seen i activité képp koo xamante ni yaa ngi jàll rek 100 francs ngay fay ngir mën a doxi sa yitte kon lii metti na lool nañ leen gën a taxawu aussi nañ leen gën a bàyyi xel bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ni ma ko waxee léegi rek jullit mu nekk mbokkum jullitam na koy tal te di ko bàyyi xel kenn amul yàlla rek am yàlla rek man ndax nit am na fi ba jàpp ne amam du jeex suñu borom ne ko panget jox keneen kon nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ay jafe-jafe ci lu ñu nekk surtout dëkk bu sell bi di Touba Mbacké nañuy jàppalante ci sunu biir jërë ngeen jëf mbokk yi lii la ñu leen indiloon Rewmi Média Buzz SN ba beneen yoon incha allahu taala